dañu gis ne nawet bi dem na donc duñu wax sax dem na mais taw yi wàññeeku na gëj na taw fi Grand Yoff n'est-ce pas mais dañu gis tout le temps ndox yi di wàcc fii lan moo waral loolu non du fan yi sax moom kay mun nga ni depuis yàgg na quoi mais loolu damay ni peut-être daa am loo xamante ni Grand Yoff da ko mës a rafle muy njiit quoi parce que tey li xew fii doon na xew ci ay yenn saay te tey jeex na fa tey Dalifort par exemple bu ndaw bi ma lay wax Dalifort way bi ñuy dund fii lu metti boobu ñun fekk nañu fi quoi yàggut tey yooyu yëpp féete na leen ginnaaw parce que dañoo am ay dirigeants yu fort yu taxaw xeex loolu ba tey yàlla dimbali leen ci loolu tey foo tourné biir Dalifort da ngay gis pavage ngay dox ba ni ngay génnaatee waaw ñooñu damay ni dana am ay autorités yoo xamante ni dañoo fort moo tax loolu demee noonu mais tey Grand Yoff nekk gox boo xamante ni gox bu neex a defar la nekk gox boo xamante ni gox bu neex a liggéey la ndax ndaw ñi fi nekk pare nañ pour jàppale ñi fi jot a nekk ñëpp ba actuellement ñi fi nekk nii ndaw ñi dañoo mës a pare pour jàppale leen ndax fii Grand Yoff raar na nga gis dimanche jot sa gars yi def ñu set setal kon dèjà loolu rek day wane ni ndaw ñi pare nañ pour jàppale mairie bi mais depuis 96 ba léegi bi Khalifa di jëkk a nekk maire Grand Yoff ba actuellement ni may wax ak yow ba ma jóob ni mu ko yoree nii Grand Yoff fa mu nekk mun naa ni ba tey fa la ne sa tey dafa am loo xamante ni ay détails la maa ngi ko doon wax keroog sama benn vidéo muy ndox mi nga xamante ni moom mooy ball si koñ yi di ball si tali yi ball fépp ci biir Grand Yoff ba foo tourné gis ko ñun feebar boobu dafa yàgg ak ñun te pourtant feebar boobu tax tam metti noonu pour nga régler ko quoi il suffit que ñu am gars yi nga xamante ni pare nañ pour taxaw pour mu jeex rek mu daal di jeex quoi xam nga lu ma la wax tey dafa am yoo xamante ni ay détails la comme yii nii warut nekk problème mu benn gox quoi lii nii lu neex a régler la tey mooy li ma wax te loolu dama ko wax waxaat ko tey fii am na ñoo xamante ni Grand Yoff la dëkk nekkoon nañu fële nu mu tuddati kii ñuy gérer dox yi rek ONAS nekkoon nañ fa daan fa liggéey di retraite tey nañ récupérer ñooñu nga xamante ni nekkoon nañ ONAS am expérience ci mbir mi ñu boole leen ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi ci mairie bi nekk ay agent mairie ñu wër fépp fi nga xam ne dafa am problème ñooñu indi seen xam-xam ndaw ñu indi seen doole ñu régler problème boobu mu jeex mais da ngay wax gars yi ne la non lii di compétence mairie compétence état la mais am na loo xamante ni bul ci xaar état da nga koy def même bu fekkee compétence état la boo amul moyens yi nga xamante ni moo koy régler mais yuuxul ñu dégg la boo yuuxoo état bu la déggee rek day ñëw régler mais bul toog si ruqu ànduma ak état kon du ma ko wax sama benn soxla muy ñëw di ko régler ñu naan état moo def lii c'est pourtant maire ko war a def déedéet des fois maire da ngay toog sa gox di woo état mu lay ñëw dimbali ci sa gox di avancer même bu waa gox bi ñëpp taxawee na état moo def lii du garaaw quoi yow yaa taxaw yuuxu ba état ñëw jàppale la si mais jarul rëy quoi taxawul woo état ñu ñëw dimbali la am na loo xam ne mënoo ko ñoom ñoo ko mën da nga leen di woo ñu ñëw jàppale la si buñ la jàppale gox bi leen jàppale quoi sa boobaa ci yow lañ jaaree pour mën a jàppale gox bi quoi mais sunu autorités yi dañoo rëy jàpp nañ ni bu ñu woowee benn premier ministre Ousmane Sonko wala président Diomaye ñu leen kaay jàppale ñu si problème mu Grand Yoff jàpp nañ ni dañoo jaay seen ngor quoi fekk jaayoo sa ngor da nga leen woo juste parce que am na loo xam ne ñoom ñoo ko mën a régler ñu ñëw régler la ko xam nga loolu laay wax chaque jour ne gars yi nañ woo état mu ñëw dimbali leen buñ rëy ñoom seen kàddu fu mu mën a yegg ñun suñu kàddu mënu fa yegg quoi mais ndox mi di bal ni à qui la faute population bi wala état bi population bi ci la bokk parce que lii nii nga xamante ni moom moo xew di ball fépp démb la quoi liggéeyu démb la quoi parce que Grand Yoff bu njëkk ba gars yi daan taw muy jël seeni ay matelas seeni ay affaire di ko bàyyi muy ànd ak moom mbalit jéeg yi ñu daan ko tuur si mba kii bi yooyu daan fatt canalisation yi xam nga sa curé bi fii nii bu ñuy def fii chaque année nga xam ni gars yi dañ koy def liggéey bi day des di ñëw kiiraas tey boo rombee Grand Yoff canal yëpp ibbeeku xam nga mais ñan ñoo koy ubbi non léegi ay móol la sax mais da ngay gis benn koñ ñu ibbi ko di fa tuur seeni ndox des fois nga gis oto ñëw boros ko mu xaw a jug ñu bàyyi ko noonu am na yoo xamante ni dafa war a am bi sa yooyu waa agent mairie yi ñoo ko war a def ñoo war a dem xool fi nga xamante ni dafa ibbeeku ñu dem defar ko mais tey ndox mi di ball loolu peut-être ñun la woon démb quoi ñoo ko defoon mais loolu weesu na léegi gars yi tuuratul ndox si mbedd wala boog lu raar la tey jii gëm naa ne buñ ko defaraatoon lii am nii du am quoi dañ koy régler benn yoon mais da ngay gis ñu ñëw ni la def nañ ci benn 10 millions pour régler problème bi
te 10 millions doo xam ban njëriñ la am parce que une semaine lañ ciy defaat ngeen gis mu kiiwaat. kon fan la jaar quoi. xam mais tey boo doxee biir Grand da ngay gis canal yi yi ibbeeku yi amul kibéer yi def yi. mais canal yi amul kibéer est-ce que du nit ñi Sénégalais yi ñoo koy jël wala. non kibéer yi des fois population bi ñenn ñi ñooy ñëw di ko jël di ko jaayaat bu dee weñ la. lu ci mel ni ferrailleurs yi. xam nga pour bañ a stigmatiser pour bañ a tooñ. si yenn ci population bi ñoom ñoo koy jël. di ko jaayaat. xam nga mun na bañ a nekk sax ñoom parce que am na boo yoo xam ne. ay ferrailleurs ay weñ dem di ko jaayaat. mais loolu pour mu jeex état bi faaw mu jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ferraille yëpp ñoo koy jënd. mu dem ku ci nekk avertir la wax la ni carrément am na yoo xam ni boo ko jëndee. lu ne lii mun na la ci fekk quoi. parce que tey du canal yi kese da ngay gis ba ci pot lampe yi. jëm ci rocc yenn affaire yi da ngay gis yeneen problème bi dafa yaatu quoi. ba ci terre bi xam nga da ngay gis ñuy wekk ay weñ yoo xamante ni. loolu ñun dañ ci war a yaraat suñu bopp quoi. c'est pour ñu yar suñu bopp état bi fa mu tegal ñu lu metti nga xamante ni loolu kun ci jàpp dañ lay teg ay sanctions yoo xamante ni sawaay dootul amati quoi. keneen dootu ko defati quoi. macha allah d'accord ñu ñëw ci le maire Madiop. voilà Madiop est-ce que tey li ngeen di xaar ci Grand Yoff moom le monsieur le maire mu ngi leen koy jox carrément. au début quoi parce que au début mi ngi woon ci waar wi. wax dëgg yàlla doon ci góorgóorlu. ba jot fi taxawal ay affaire mais dañ dem ba ci biir mu mel ni dafa am ak problème waa population bi quoi. depuis son deuxième mandat. bi nga xamante ni ci Yewwi Askan bi la bokkoon. mooy coalition ñoom Ousmane Sonko bi gars yi jiitalaat ko. mu falu. xam nga mais ba mu faloo ba léegi dafa mel ni dafa mere population am sa population bi dafa ñu ko dara. tey am na ay travaux yoo xamante ni tey yegg na mais da ngay jàpp ni yeggul parce que tey boo demee si sunu district de santé bi. xam nga tey boo fa demee maternité bi. da ngay décourager. depuis 3 ans ou 2 ans. amul ndox. ñu ne lu ko waral parce que bâtiment yi nga xamante ni mairie da ko doon liggéey. mu nekk ci wetu poste de santé bi. fa lañ doon rootee ndox di liggéey bâtiment yooyu. ba dem ba am boru 4 millions yoo xamante ni maire nee na mënu ko fay état ko war a fay. beneen bi mu ko liggéeyee am problème médecin ñun dañoo génn. nga carrément maire mënut a tabax maternité. ba pare ca état jox ko ay médecin parce que moom mënul jël ay nit yi nga xam ne ay doomu Grand Yoff lan jàng médecine def formation génn nga indi leen rek bëgg leen jox maternité bi sa expérience bi day des ñu génn kaas ko il paraît que état jox na leen peut-être 2 wala ba 3 médecin bu ko deful da ko war a def parce que ñun ci kaas lan tolloon doon nañ ko kaas ba mu defaree maternité bi mais maternité bi problème mu ndox la am defar na rond-point bi macha allah ñu ko ciy félicité tey Grand Yoff am na loo xam ne amu ko woon stade mu ànd ceeg Ville de Dakar. ñu taxawal ko. yooyu ba tey dañ koy rafetlu ndaw ñi am fu ñuy fubalee. am na yoo xam ne jot na ko fi def quoi. xam nga mais jamono jii may wax ak yow dafa mel ni Grand Yoff amatul autorité parce que jamais nga gis maire bi génn taxaw Grand Yoff ci dara. saa bu loxoom daal waaw saa bu génnee rek Khalifa Sall moo tax mu génn wax après delluwaat ko xam quoi. te ñun loolu la ñuy wax. muy génn taxaw askan bi. di wax comme ni mu ko daan defee quoi. d'accord donc mu ne ay kàddu yi nga xamante ne macha allah jili moo ko jàllale jëmale ko ci maire bi. tey ban message ngay lancé donc maire bi comme ça mu ñëw wuyu leen ci li nga xamante ne ji moom ngeen soxla ci Grand Yoff. waaw lu ñuy xaar ci moom mooy lan daan gis ci moom quoi démb. nga xamante ni amoon na ay nit yu dëgg yu ko daan jege daan wax dëgg mu daan ci taxaw quoi. tey ñi ko wër ñi peut-être ñoom ku si nekk sa intérêt moo fa la moo la fa bàyyi quoi. tey pavage bi commencé woon nañ ko biir Grand Yoff am na fu ñu ko yemale dañ ko war a yeggali. tey am na travaux yoo xamante ni ba tey jii bougéwul fu mu nekkoon la nekk. na ci taxaw mu avancé. beneen bi Grand Yoff lu mu soxla li muy laaj mooy nañ leen defaral canalisation yi Grand Yoff méttiwul a defar parce que population bi taxawuñu marche kaas métti lu benn affaire beneen bi mooy booy yi nga xamante ni tey dañuy daan seen doole. di jaay ñu leen fiy jëlee di fi bàyyi ñeneen ñi nga xam ne dëkkuñ ci dëkk bi ñuy jaay loolu tamit lu mu war a xoolaat la. tey bu ñuy yëkkati nañ yëkkati ñëpp. man lu ma d'accordul mooy ñu yëkkati ñi bàyyi ñi. dëgg la état bi mi ngi def lu am solo muy déguerpissement bi. sa booy yëpp ñoom xam nañ loolu. ne déguerpissement bi day am. sa force day am. mais comme avant mu ngi am booy dañ leen joxoon digal ñuy lal di jaay. ngoon gi suba si ñu dem wëri. mais dañuy gis ni booy saa yu ñu ñëwee pour préparer pour dem jaay dañ leen di fekk jàpp leen. encaissé leen bàyyiwaat leen fi ñu leen doon tere ñu toogaat fa. wax jooju la gars yi di bañ a dégg mais looloo am.
di wax ni Madiop na déglu ñi nga xamante ni ñoo ko daan wax dëgg démb. na dellu si ci ay nitu démbam. mu àndaat ak ñoom liggéey ak ñoom. man ànduma ak maire liggéeyuma ak maire juste dama am sama kàddu di ko wax. pour mu gën ci bàyyi xel. xam nga tey jii grand bu fekkee am na kenn koo xamante ni saa buñ jaaxle moom la ñuy gis. kenn la quoi. te waxuma ko ànduma ak moom quoi. man nekkuma ci yooyu. man du ma xalamal doomu aadama. mais lu ma gis dama koy wax quoi. muy kan noonu. muy Dukan. di Ablaye Diaw. nekk na benn gaañan boo xamante ni jàmbaar la. moom mi ngi bokk ci Pastef. man ànduma ak moom. maanaam soo déggee ànduma ak moom mooy bokkuma parti boobu wala moom parti bu mu bokk mais ñun ay ndawu Grand Yoff la lu mu gis dañ koy wax. mais est-ce que nekkul ni moom dafa bëgg a ñëw toog place ki nga xamante non moom waxagul dara mais dañ gis lu muy def quoi. non am na yaa xamante ne duñ ko wax acte duñ ko wax duñ ñëw rek wax. xam nga tey loo xam ne da nga yàgg a def. tey élection yi jub si na. 2027 la. xam nga tey loo xam ne da ko yàgg a def mu jub ci yenn population bi yenn ndawu Grand Yoff yi jub. ne kii dañ ko war a dooleel dañ ko war a jàppale parce que day def ay affaires yoo xamante ni dañ koy gis. c'est loo xam ni maire lañ ko war a gis gisuñu ko fa ñu ko fay gis. kon sant yàlla. xam nga kooku noonu tey bu taxawee laaj ndaw Grand Yoff yi dañ koy jox li mu soxla. parce que naa la wax benn affaire de. doomu Grand Yoff bu juddoo Grand Yoff mun sa nekk maire de. lii nag waa Grand Yoff xamuñu ko de. Grand Yoff doomam bu juddoo fii biir Grand Yoff musta am maire. ñi fi nekk maire ñëpp kenn juddoo fi de. kenn dëkku fi daal. waaw kon tey Dukan bu ko laajee da ko war a laaj ndax fii la juddoo. moom fii la dëkk. waaw pour la première fois. tey bu ko laajee doomu Grand Yoff pire dire. nga xam ne fii la juddoo fii la yaroo fii la màggee musta génn. bu soxlaa dañ ko koy jox quoi. parce que dafa jot ku si nekk jox sa doom quoi. nag ñoo xam ne bu nekkee xale lañ fi ñëw ba tey nekk maire di doxal di dem. ngeen ciy sant kenn mënu leen génnee si gox bi. mais doomu gox bi pire moo laajte. waaw bu laajtee nag dañ koy jox quoi. waaw kon acte yi nga xamante ni mu ngi koy def dañuy jàpp man bokk ci lu ma jàpp. dama jàpp ne peut-être bëgg a doon maire la fii Grand Yoff. waxuñu ko mais ñun ñoo koy forcer. yéen a koy forcer. ñun ko saay même boo soxla dañ la koy jox. waaw Madiop nag actuel mu ngi fii. non Madiop toog na ñaari mandat saay Grand Yoff kenn du fi toog ñetti mandat gain. kon daal da ngeen. non mat na. day jox keneen mu yeggali quoi. macha allah waaw booy bu soxlaa sax ñu jox ko quoi. macha allah.